Seydil Hadji Malick wax maa ngi jóge nag ca dëkk bu tedd ba di Tiwaawan fa tabarakallahu xalila yau jaawan zila bi Tiwaawani wallaahi Tiwaawanu fiiha al-yumnu lil mutayaamini wallaahi ndeysaan فما طار فيها طائر متسائم wallaahi ndeysaan ولكنها ذات الطيور الميامن ولم يكن قبلا في التواون منزلي كان مو في gën a bëgg Yonent maa ngi nii toog de sallallahu alayhi wa sallam ولا هي في أرضي ولا من مواطني ولكنها صارت مدينة مالك sallallahu alayhi wa sallam وما مالك إلا كريم المدائن moo tax alaaji nga ñu ngi ci centenaire bi wallaahi ndeysaan moo tax ma bindoon ay biit jox ko Seydil Hadji Malick ma ni ko Seydil Hadji Malick sallallahu alayhi wa sallam ku ànd ak moom du des gannaaw maam Seydil Hadji Malick waaw waaw ku ànd ak moom du des gannaaw seen loxo yi ca kaw mu nga juddoo ca gaaya gaaya moo raw ca gaaya lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw waaw ku ànd ak moom du des gannaaw borom centenaire bi yàlla indi ko Tiwaawan Tiwaawan do leeral réew mi lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw waaw ku ànd ak moom du des gannaaw sama turandoo ñi mu jàngal ci réew mi ci réew mi ñooñu ñoo raw ci réew mi lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw loxo yi ca kaw maam Ousmane mooy baayam mooy baayam Fawad Wele mooy yaay jali leer na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw loxo yi ca kaw képp ku fi am xam-xam Maam Maodo ameel na la njukkal lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw borom centenaire bi képp ku fi am daraja am daraja ameel na la ñaan lii lii leer leer na na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw sama turandoo yaa nu jële ci jaahil rajayin def nu kan foore lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw sama turandoo moo nu jële ci ceddo ci ceddo def nuy imaam lii leer na maam Seydil Hadji Malick waaw ku ànd ak moom du des gannaaw sama turandoo nangu naa tëkkale waaye bul dendale ci lii leer na maam nangu naa tëkkale bul dendale lii leer na sama turandoo li mu liggéey ci réew mi ku ci réew soxoru mi añaanul xam ni lii leer na mu ngi wallaay lii leer Cheikh na Seydil Hadji Malick